ñu approche. kon baal nga baal na approche man may baal wax approche. man li may régler dinaa ko régler ak moom te lii mu def dootu ko defati man du ma xeex ak moom du ma xuloo ak moom mais dinaa ko wax lu muy dégg yaa c'est sûr ça se fait waaye juma xaritam la nag. waaye nag yaay nañ ko baal nag jéggal ko te yàlla tax. doy na bàyyi ma rek daa am ay problème ndaw yu may réparé loolu man la ak moom. mais ngay mel na benn ñebe si cin di mel ni pédri si terrain téye drapeau bi. Mari Fall nee na ma ñoo jël fi ñun ñee ñooy. ñoo ko jël moom ci la. yaa naka la Ami Mbaye mën a ñëwee ci xew bi indaale ay terangam àndoo ak gàngooram yaay nga rabisi ko comme un rien. maa tay maa tay looloo tax nga déranger ma nii maa tay day passé. asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi siifur seen Technique TV dañ ñëwaat ak yéen ci seen épisode 12 série bi di Bété Bété combat di troisième âge tey nag moom moo nekk épisode 12 nekk épisode boo xam ne ñu bëri nga koy xaar wala boog ñëpp a nga koy xaar xam nga ne Bété Bété moom épisode bu ñëw daañu ko xaar dañu ko commencé ak Makhoudia Tall mi nga xam ne alkaali mu ndaw wan na ko vidéo bi nga xam ne moom la Père Ndiougo doon maye doon battre xaalis bi ci ki nga xam ne moom moo nekk xew bi ci diggante Juma Thiam ak ki nga xam ne moo nekk Dieynaba Tall mu daal di amati beneen gàcce amati beneen kersa dem sax ba naan Père Ndiaga bu fi jógee est-ce que moom dina mën a gàddu li nga xam ne moom moo nekk relève bi gis nañ loolu ci côté bi ki nga xam ne moom moo nekk alkaali daal di waxtaan ak ki nga xam ne moo nekk Maam Dior kon mën nañu wax ne Maam Dior ma réeroon boog ma yaayam génne woon këram Maam Dior moobu tercé na fi nga xam ne moom moo nekk kër tonton am alkaali nag daal di wax ak moom ne na ko nag waxtaan naa ak Maxu xamal naa ko ne sëy bi naa dal di ko daganal maanaam bis bu la yàlla mayee omi sedd guy naa daganal li nga xam ne moom moo nekk diggante bi ngeen àndi sëy waaye nag bul fàtte alkaali ne Maxu wax na la mu ne moom bëggut Maam Dior kon li ko dugal ci Maam Dior nekkul bëggal kii di Amina nag feelu ko ci wet ga ne ko Maxu man tey ànduma ak yow d'accorduma ak yow yàgg naa ànd ak yow yàgg naa ne sa côté mais tey moom du ma nekk sa côté parce que mënoo ëmbal doomu jàmbur ba pare daal di ko wan gannaaw ne bëgguma ko Maxu mi daal dëgg-dëgg mooy salopard rek ani jàppoon ne diggante Père Ndiaga Thiam ak kii di Khoudia Thiam seen diggante dina fa doxee neex ci bii la xew ndax kii di Khoudia Thiam mu ngi ñuy xamal ne moom tegagut la ngay de Daba Thiam daal di doom ja daal dina wax négocier jiima bërëxa laa leen naxa sa xandang pour mu baal maam ji ba ne ko man sax baal naa sama papa waaye daal kii di Khoudia Thiam daal ne na ko man maam bu góor daal mënaguma ko baal am na lu may régler ak moom parce que du ma yar sama pa ba màgg ba toll fii gune gu ndaw ñëw bëgg ko def coppet samay loxo ma ne ko waaw fu laay jaay Dakar ba ma ñam jeexal ko sinon li waa ji naan coppet yóbbu mën na cee am de en tout cas daal fi nga ko jàpp fii la bul juboogum léegi de ndax boo jubee léegi rek noonu dañuy am lu ñuy wax bul juboogum léegi xam naa du ñàkk ñu ma feelu ci commentaire yi na ma yow saytaane nga waaye yéen a ma gën a saytaane dañuy daal dugg ci li nga xam ne moom moo nekk ci xew bi gis nañ Issa Ndiaye danaa ne épisode bi tey épisode Issa Ndiaye la Issa Ndiaye dëbb na xew bi ba mokkuru mbax bilaay ku ma tàccu ma déwén xam nga yóbbante guy tukki jaay laa loo fa cere ja ñore jaay ma laalo aw ma laalo wërëñ dafay na voilà entre parenthèse man géwél léegi dañ ma jaaxal géwél bu njëkk li tax ñu naan géwél dëgg boo xewlawaan wala bu ñëwee ba lay wëy dee la wëy sa juddu xam nga xamee say maam yi tagg leen wax sa jaar-jaar wax sa jukko wax ni nga war a men boo mel noonu sax di nga tourné wax mel ni nga xam ne noonu nga war a men fexe jubóole diggante yi ànd la diggante yi mais géwél léegi xaalis rek ñu ci ëpp boobu xaalis rek moo leen ñor dara ñorul leen nga taxaw ci digg géew di xas say nawle xas sa morom yi daal yéeme na daal doy na waar daal ndeysaan li gën a doyatu waar mu ngi nii Ami Mbaye daal di dagg ay valisam génnee 9 millions teg ko ci kaw taabal bi ak waa këram daal di teral ki nga xam ne mooy jabaram ndax moom la Ibrahima mayoon li nga xam ne moo nekk njëkke waaye daal Issa Ndiaye kenn du Issa Ndiaye bi mu jógee jël micro bi ci digg mbooloo mi daal di ko minimiser mal placé ko wàcce ko ba zéro jël 30 millions tegal ko ci ne ko fii amoo fi njëkke ñaari njëkke moo fi am benn baa ngi nii Biga Ndiaye la beneen baa ngi nii ki nga xam ne nag moom moo nekk Ami Mbaye yaakaar nañ ñëpp jàpp nañ ne lii moom moo ko jàpp ba nga xam ne bi mu demee kër daaru daal di sëngeem waaye Ami Mbaye moom it kenn damul mu des luñ ko waxal rek moom mel na ni kon diggante Issa Ndiaye ak ki nga xam ne moo nekk daaru seen diggante day door a tàmbali ndax guerre baa ngi nii di waaj a saf mondial lii
ci biir géew bi Issa Ndiaye jël na jox Daaru jël na wax moom it la ko saf kenn ku nekk wax na sa morom yóbbante ay kàddu joxante ay bal kenn ku nekk di wane ne Ibrahima kii ni Ibrahima Ndiaye la sant kii ni Ibrahima Mbaye la sant xam nga xëccoo nañ ci loolu ci biir géew bi dagga sante biñ paree fecci daf seen cosaan après xew bi nag daal di jeex mais gars yi surprise bi nga xam ne nag am na ci mooy gis nañ kii di papaay Oumy Mbaye ak Ami Mbaye ñëw fa daf moom it yëngal daf fecc bu neex man nag foog naa ne alkaali dina ñëw ak ki nga xam ne moo nekk Makhoudia Tall ñoom ñu ñëw toj fi mais xew bi daal en tout cas neex na problème yaa ngi door a démarré naaw bi xew bi jeexee gars yi da ngeen gisul doy waar ci ki nga xam ne moom moo nekk Issa Ndiaye loolu moom maa leen ko wax ndax ñaari borom yi ragal naa mu teg leen ay mbugal yoo xam ne mbugal yu doy waar lay doon waaye kii di Juma Caam sax xëy na moom mooy ëpp saas parce que moom mii di Juma Caam mais Juma Caam problème bi mooy moom it muñal kenn moom loolu mooy problème mais xësa bëgg na ko te xam naa ne dina ko yiir mais Dieynaba Tall moom it xat-xat yi mu jógee sëy yi mu jógee dam na ba yaayam sax di wax naan bu xamoon ne Issa Ndiaye ni la mel tey moom du nangu doomam daal di sëy ci kër gi delloon sax ci kër Marème Sall moom moo ko gënal fuuf junne yoon muy am goro bu mel ni Issa Ndiaye mi daañu koy jeexale ak Ami Mbaye waaye laata loolu ñu bàyyi leen question bi rek ngeen def seen tontu ci ki nga xam ne moom moo nekk commentaire yi diggante ki nga xam ne moo nekk Dieynaba Tall ak ki nga xam ne moom moo nekk Juma Caam kan ngeen ci jàpp ne sëyam moom mooy gën a neex mais gars yi neexul ba neexul mais Ami Mbaye ku yëbaate la Ami Mbaye mii Ami Mbaye joxoo ñu cër Ami Mbaye jox ñu cër Ami Mbaye ñëpp di laam-laamee Ami Mbaye man foogoon naa ne bâche moo la gën a bëgg xaalis mais yow yaa gën a bëgg ñëpp xaalis la Ami Mbaye ñëpp di sikk sàkk ñëpp di wax sa gàcce gi nga xam ne moom la la Issa jox Ami Mbaye nga ñëw ba fii amul lenn loo ñuy may amul lenn looy teg suñu loxo lu laajte xaalis bi nga xam ne delloo nañ la ko man de waaru naa Daaru xam nga ne waaru nga de waaye man moom maa la gën a waaru nga ca gars yi mu ngi noonu kon lii moo nekkoon seen analyse bi ci Bété Bété épisode bi nga xam ne moo nekk épisode 12 képp koo xam ne abonné goo ci chaîne bi ñu ngi lay demande nga abonné gars yi ñu partagé like joxe seen avis ci commentaire yi jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah